kañ la fi ndox mi nekkoon. yaakaar naa fi yàgg de. waaw. ba fii bëriwul seen sax dañuy teggi. da ngeen di teggi. waaw seen di. waaw sonn nañu lool al bu ñu jóge fi yooyu dañuy màtt ak yooyu noonu loolu bëgg ñu tàkk. yooyu di leen màtt. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rubrique bi di Touba ma yónni ñu di ko amal samedi bu jot seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll di ko ànd ak yéen mbokk yi tey Touba yónni na ma ci fu doy waar. xam ngeen ne fii ma taxaw mooy tali bi jógee yoon daaru xet wut si gaar bu ndaw foofu day Touba ci kanam defoon na fi liggéey bu am solo godre woon na ko ba mu àgg ndax bañ lii am mu waroon ànd ak assainissement ñu wax ne danañ ko assainir waaye bokk yi xoolal tali bi niñ ko bàyyeewaat ba mu yàqu ndax lan ndox ko nangu bokk yi ñuy dund fii aw yoon wu jóge Daaru Rahman ñëw ba gaar bu ndaw dem ba jumaa ja boo tourné mën a dem ba jannatul ma'wa muy wenn yoon boo tourné mën a dem Mbàkke route bu rëyee noonu ma nga jóge sax yoonu njurul boo demee ba njurul tournel à gauche jaar biir Daaru Rahman jéggi tali bi da nga koy topp ba ñëw ci jumaa ji route boobu de la ndox nangu baare ko ginnaaw buñ ko defaree ba noppi nag ñàkk ci ay millions lan moo tax demut assainissement mbokk yi Touba ma yónni de di laaj lii ba kañ mbokk yi tiwo bi ma tiim yaakaar naa ne procès la boo xamante ni bii lu gàtt-gàtt jege woon na milliard mbokk yi tiwo bi amul benn njariñ dagg na bu yàgg fenn fa daa lakk ana ndox mi ana tiwo bi ñu doon def lan mooy njariñam lan mooy njariñam lii yàqum xaalis ci loo xam ne matut ñaari at mbokk yi nañ waxtaanaat jubluwaat ci dëkk bi di Touba ndax amaguñ solution bu ko defar de su fekkente ni bii lii lañ séntu du defaru assainissement bu ne ñu ne la ay milliards 40 milliards 60 milliards 50 milliards nga koy dégg par at te luñ defar lu ne bu déwee balaa àgg déwén loola yàqu mbokk yi lii assainissement moo ko téye lii ay nax la wala mag mu xam ne na xam di ca tàbbi la mbokk yi Touba amaguñ solution defar ko de faw ñu gëm suñu bopp àndandoon Touba ma yónni nag man Touba rek moo ma yónni te lu may wane lu ne dëgg la tiwo bii ngeen tiim yéen ñëpp xam na ne ñi ngi ko jëlee woon ci bassin Kër Ñang bi mu war a dem Kër Kàbbu danaa leen toppal tiwo ba ngeen gis jafe-jafe yi nga xam ne tiwo bi génneetul ndox kon def gi lu mu doon njëriñ baare na mbedd yi ba noppi yàq la mbokk yi Touba ma yónni maa ngi fii ci route bi maa ngi àndaat ak sama caméraman Muntaxa Ba wanaat leen beneen barab bu gën a doy waar gën a lëj ña fa nekk di dund ak tumuranke te xamuñ ku leen koy fajal kon sama caméraman ngeen topp ma ñu ànd ak moom. jërëjëf mbokk yi yéen a ngi ñuy topp ci seen rubrique bi di Touba ma yónni ginnaaw bu ma jógee ci gaar bu ndaw damay doxantu ànd ak sama caméraman dugg wut si ndaamaatu mbokk yi yaakaar naa ne lii da jar na Touba yónnee nag ndax wax jot na xoolal assainissement bi nga xam ne moo waral coow li di ay milliards bi màggal gi jub ñu di ko wax xoolal lim yóbbee borom kër yi xoolal garage mécanicien bi ngay jàkkaar lool yii oto noppi nañoo defaru yaakaar naa ne borom garage bi am na problème borom oto bi am na problème waaye doo yem ci garage bi mbokk yi xoolal kër yi xoolal ma yii kër xoolal bii jafe-jafe waaye yaa ngi seen tracteur bi na muy def Cheikh Ndiaye Kamal délégué de quartier bi jàmbaar la de ay moyens boppam mu ànd ak waa quartier bi ngir lan sowe nit ñi waaye sowe waale boppam mbokk yi yaakaar naa ne lii jar na nag Touba yónnee ndax jaaxle na Touba daa jaaxle ci boppam li ko jaaxal ci boppam mooy ñi dëkk ci biirum dëkkam fan lañ ko féetee état bi mu nekk ci biirum réewam fan lañ ko féetee saa yu ñu ne ñuy tuumal ci ay milliards dugg na Touba ay milliards dugg na Touba te saa yu layee képp rek Touba indone problème la bu rëy a rëy heureusement fekk nañ fi nag loo xam ne Touba ko sos borom Touba moo ko sosal boppam Touba ca kanam mbokk yi seen 1000 francs yi pertu leen ko de yéen a ngi leen gis ak seen pompe yi xool nga seen oto yi xoolal xale yi ni ñu doxee ci biir ndox mi ñu ngay jéggat ngir lan soowee borom kër yi génn leen ci jafe-jafe boobu yaakaar naa ne nag ku ci joxe woon 1000 francs tey xam nga ne perto dégg nga le xale yi wax yooyee ñuy bëgg a rey waaye Touba ca kanam moom jóg na taxaw temm ngir yooyu tàggali ko ak doomu aadama yi ñu jotaat seen i kër waaye ñu ànd ak waa koñ bi ñu ànd ak waa koñ bi nag ñëw nañ fii gis ngeen pompe yu mag yi jërëjëf mbokk yi yéen a ngi ñuy topp ba tey ci seen rubrique bi di Touba ma yónni tey ji ci samedi bi
yemoo ak le 21 octobre 5 ci weeru rakki gàmmu ginnaaw bu ma jógee route de Darou Rahman maa ngi toll ak bassin bi ci gaar bu mag bokk yi xoolal ma kër yi xoolal ndox mi xool barax bi xoolal yoonu ndox yi pourtant fii ma la wande yi fii la déguerpissement bi toll woon ci Baye Fall yi xooli liñ fi bàyyi lii pourtant ci biir gaar bi la bokk de mbeddu gaar bi ci la bokk 120 bi ci la lii bokk waaye xoolal kër yi ñu fi def kër yi amalutul njariñ seeni borom ba noppi mi ngi lor waa dëkk bi daa fees del ak ndox fii buñ ne lee jësig dëkku fi doo ko weddi lu ne mën na fee dëkk ci biir ndox mi te ci biiri kër la taxaloon lor doomu aadama yi lii luñ ciy xaar lan moo téye déguerpissement bi tee koo àgg gaar bu ndaw bokk yi ab laaj la de Touba ma ko yónni sama yoon nekku ci Touba rek moo ma yónni maa ngi jàkkaarloo ak bassin ndox bi jafe-jafe yi daal la ma Touba ne ma wëral ma ko bul ci bàyyi benn jafe-jafe képp koo xam ne nag ci yow la war a saafara war a jàppal na joxoñ bi ci yow la dal néew ma nag diw moo ko war a saafara néew ma entreprise sànga ma ko war a saafara waaye ak lu xew daal am Touba moom ab commune la bu nekk ci biiru région bi nekk ci biiru république commune de Touba la région de Diourbel la département Mbacké la Sénégal lañ bokk ci réewum Sénégal lañ bokk am na état am na gouvernement lépp am nañ ko nag ñi ngi fay suñuy droit di fay suñuy impôt te kenn ëpp ñu lu muy dugal ci économie réew mi lu ñuy seetaan ci ñun nax yi ba kañ mbokk yi bàyyi leen xel li ma leen di bëgg a wax. mbokk yi ba tey rek ñi ngi ànd ak yéen tey la samedi juróomi fan ci weeru rakki gàmmu ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre seen rubrique Touba ma yónni ba tey seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll mbokk yi dellusiwaat naa ñaari étage xam nga wonoon naa leen ko waaye gis ngeen tey jii fekk nañ ñu jal fi li nga xam ne moom la ñuy wax tout venant waaye amul njariñ de ndax jal ko fi dem jël matériel bi yóbbu taxut ñu defar ko xoolal toj-toj bu rëy bii xoolal lii mbokk yi xoolal oto yi jafe-jafe bi nga xam ne moom la ñu dund fii jëlee naa oto yi waaye borom kër yi ci seen bopp xool leen jafe-jafe bi ñuy dund lii ñaaw na trop ci mbedd moo xam ne diggam ak jumaa ji matut 200 mètres mbokk yi ab laaj lay doon boo xam ne Touba koy laaj digganteem ak population bi fi dëkk waaye digganteem ak état bi nga xamante ne bii état wu Sénégal la Touba ne ci biir région de Diourbel nekk ci département bu Mbacké di ab village wala boog di ab commune bu nekk ci biir Sénégal boo xamante ne bii li fi nekk ci ay mbooloo ay millions lay doon at mu jot lu gàtt-gàtt 7 millions d'habitants wala 6 millions danañ fi daje ngir def fi ab bis bu mag waaye lu dul loolu yeneen bis yi itam bis bu nekk dana jël lu mat 1 million de personnes lu mel ne Kazu Rajab màggalu sëñ Abdou Lahad màggalu sëñ Abdou Khadir màggalu sëñ Moudou Moustapha xeeti màggal yooyu lu ci nekk mbooloo fi daje di développer réew mi ci wàllu économique gis ngeen borom kër yi seen activités yi bopp lañu def ngir ndox mi mën di génn li ñaaw na lool ci biir dëkk bi nga xam ne moo di Touba seen mbokk taalibe la Fallou Galass Syll di ko am ak yéen samedi bu jot ci seen site bi di Assalaamy TV dëppoo ak sunu info TV waaye ànd ko ak seen rajo Assalaamy FM 99.0 mbokk yi rubrique Touba ma yónni mi ngi noonu ñu ngi leen di joxaat daje ci beneen samedi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.